xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci suñu ay plateforme ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne tey nag dañu ñëw pour def ay jàngat ci audio yi nga xam ni gis nañ mu fuité Mollah Morgun génne ko di wax ni jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye la doon waxal. ci loolu ñu gis Ndeye Khady Ndiaye def ab sortie daal di def des révélations indi ay leeral ci boobu la mbir waaye ki nga xam ne moo di Saa Wolof aussi génn na daal di indi ay leeral daal di indi ay tontu loolu lañ bëgg a teg ci table bi def ci li nga xam ne moo di suñu ay jàngat. ci audio yi nag duñ ci taxaw di jaar ci li nga xam ne moo nekkat ci audio yi parce que jàpp naan ñu bari ci yéen déglu nañ ko waaye itam déglu nañ sortie bi nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye def na ko daal di indi ay leeral ci feebaram muy feebar bi nga xam ne dal na ko waral sax ay bakkanam di bori lu baree bari. ci loolu yi noonu Ndeye Khady Ndiaye mu daal di leeral wax ci digganteem ak Ousmane Sonko bi nga xam ne xamle na ni moom amul numéro Ousmane Sonko moom Ndeye Khady Ndiaye ak malgré fi nga xam ne jaar nañ fa yëpp loolu nag il faut ñu bàyyi ci xel Ndeye Khady nee na amul numéro Ousmane malgré fi nga xam ne jaar nañ fi yëpp ginnaaw ba mu xam ne ni jox nañ ko am numéro ni ko numéro Ousmane la mu yónnee ci ay vidéo yi nga xam ne moom la yónnee le frère de Diomaye Faye président de la République wan ko dafa feebar mais Ousmane tontu ko. bi message le frère du président de la République aussi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéex naa lire message bi daanaka lu ma 2 jours ndax li tax deful loolu mooy xamal na ko ni lim amul woon numéro bi moo taxoon mu yéex koo lire. bi mu ko liiree tamit déplacé wu na ñëw ba këram woo le président de la République fekk ko muy bori mu vidéo ko wan ko le président dañ ko war a jàppale mu jox ko laaj ko fan la bëgg a dem mu waxoo ko mu jox ko $2 millions yóbbu ko Maroc. ginnaaw ba mu fa nekkee di faju ànd ak jëkkëram fa la jaaree dem fa nga xam ne moo di Espagne ci loo xam ne ba mu koy def tamit tàggul le président de la République. ci loolu yi ñëpp di ko wax ni Ndeye Khady Ndiaye complotiste la dafa bëgg comploter Ousmane Sonko ànd ko ak ñeneen ci loolu yi moom Ndeye Khady nag mu daal di génn ngir seetal boppam ngir def ay leeral xam ni moom du complotiste ndax yàgg nañ koo defal li nga xam ni moo di ay proposition pour mu comploter Ousmane Sonko. bi nga xam ne yorul numéro am waaye ci loolu yi dafa bañoon ndax moom kat dafa am loo xam ni dafa koy sàmm ci loolu nag li ci am mooy Ndeye Khady dafa wax ni waa Pastef ñoom ñoo ko bëgg a complot te waa Pastef ñoo ko bëgg a complot googu daf ci tudd honorable député Cheikh Thioro Mbacké bi nga xam ni Touba la dëkk tudd ci Mame Pathé bu Pastef tudd ci Adama Diop parce que nee na li nga xam ne Madiambal Diagne wax na ni Ndeye Khady Ndiaye dafa gagné ay marches yu jëm ci wàllum arme ba génne ay relevé ci wàllu compte ak yu ni mel mu ni Mame Pathé la jàpp ni moo ko jox ndax Mame Pathé boobu ci boppam moo toog ci otoom ak Adama Diop dina Adama Diop bàyyi Ndeye Khady Ndiaye Ndeye Khady Ndiaye leeral na ko ni ko Ndeye Khady Ndiaye tuxkat la defkatu nangam bàyyi ko naa la booleeg nit mu may la $3 millions ci loolu yi nee na tam woo na Cheikh Thioro ni ko dossier bi nga xam ne ñu ngi koy tegal Ndeye Khady Ndiaye mi ngi avancé maanaam complot bi nga xam ne bëgg nañ ko complot ci loolu yi Ndeye Khady Ndiaye wax ni liñ bëggoon def mooy jël dorog dugal ko ci otoom mu daal di indiwaat ay leeral aussi ci audio yi nga xam ne fuité na ñuy wax ni doomam moo ko juru ko loolu sax bëgguñu ci woon taxaw ndax mbir la moo xam ni lu sensible la rawatina ay xale yoo xam ni dañoo am avenir dañu màgg ëllëg te coow yi dafay des ci internet bi muy xamle ni doom yooyee kat maanaam ki nga xam ne mooy borom këram moom mooy seen baay te loolu yi am na des preuves yoo xam ne mën na ko envoyé. bokk na ci seen ay extrait de naissance ak yu ni mel kon liñ ci wax mu jàpp ni moom ay rumeur la daal ciy tontu audio bi nga xam ne génn nañuy wax ni jëkkëram la di wax ni moom dafa avoué loolu yi Ndeye Khady nee na li mu laa doon wax jëkkër yi sax jëkkër ji xamu ko da ko wax loolu rek c'est-à-dire mais moom comprendrewul dara ci li nga xam ni moom moo amoon waaye tamit di reconnaître ni jëkkër yi dafa juum dafa def erreur ci wax ji nga xam ni wax na ko ci boobu la mbir. mu nekk na loo xam ne jàpp naa ni il faut faire très attention ci li nga xam ne jamono ji ñu ngi koy wax. wala li ñuy véhiculer ci ay messages parce que jàpp naa ni nous sommes dans une république moo xam mooy le Sénégal ñu nekk di def politique boo xam ni bu ñu waxee politique c'est l'art de gérer la cité donc espace public bi mën nañ génn ñu waxtaan mën nañ waxtaan sur des idées mais bu ñu demee bay dugg ci ay vie privée nit nag dem ba naan moo jur doomam ak juru ko là c'est autre chose c'est au-delà de politique weesu na politique. Ndeye Khady Ndiaye li mu wax bu dee dëgg la lu garaaw la muy li mu wax ni ñoo ko doon jéem a complot ngir dugal ko kaso parce que nee na bi ñu ko dugalee kaso Ousmane nekk ci jàmm bu dee dëgg la lu garaaw la te it maanaam mbir la moo xam ni dañ ko war a arrêté léegi nii les complotistes yi muy wax ni ñoom ñoo nekk ci biir dañ leen war a jàpp
bu dee liñ koy waxal ni moom dafa bëgg a comploter contre Ousmane Sonko aussi dëgg la ça aussi c'est autre chose moom tamit kon dañ ko war a teg ci yoon mu nekk 2 cas yoo xam ni benn camp bi jug nañ nit ñoom dañ leen a bëgg a complot te ay nit Ousmane Sonko ñu leen bëgg a complot parce que boo waxee Cheikh Thioro Mbacké xam ne ko jege Ousmane la te nee na Mame Pathé woo na Cheikh Thioro ni ko affaire bi mi ngi avancé lii moom moo ko wax Mame Pathé boo ko waxee wax taxawaayam ci projet bi léegi moom wax na ki ko may xaalis muy alhamdulilah wax ni mu demee xaalis bi nga xam ne moom la ñu wax ni mooy marché armée yi parce que moom sax nee na bëggoon na ay marché moo xam lu jëm ci wàllum ceere wala ay ginaar yoo xam ne daf koy jaay militaire yeeg yu ni mel bañ koy tooñ sax naa ko yow Saalum Saalum nga da ngaa bëgg ceere ak yu ni mel loolu indi na ci ay leeral mais li may wax mooy c'est-à-dire bu fekkee liñ koy giiñ ni moom Ndeye Khady Ndiaye dañ ko jox xaalis ngir mu compléter contre Ousmane Sonko ça c'est grave mais bu dee li muy giiñ ñeneen aussi dañ ko bëggoon a compléter c'est plus grave te wax na ni am na ay audio parce que nee na Adama woo na Mame Pathé enregistré ko bi ñu nekkee ci Europe tamit nee na am na ay enregistrement parce que wax na Alburax ni ko yónnee naa la ñetti enregistrement yoo xam ne yu ñeel mbir mi la léegi enregistrement yooyu nag parce que moom nee na bëggoon na sax porter plainte contre Mame Pathé mais alhamdulilah mi nga xam ni moo ko may 35 millions yooyu moom moo ko tere 35 millions aussi nga jël ko may ko nit noonu en tout cas lu doy waar la kenn xamul mais nee na alhamdulilah bi nga xam ne moo ko may 35 millions yi moom moo ko tere mu def loolu Saa Wolof génnaat na mu def des révélations xam le ne Ndeye Khady Ndiaye bi ko alhamdulilah ne boo xëyee nga ñëw jël si xaalis bi mu xëyee dafa bàyyi Mame Pathé ginnaaw rocceeku ñëw ngir jël si xaalis bi biñ ko joxee sec ba pare mu ni bu ko Mame Pathé yëg def des révélations yu bari moom aussi ni mu waxee il est au cœur de ce dossier c'est-à-dire am na lu mu ci xam il est au cœur de ce dossier ci ni mu waxee. léegi nag li may laaj mooy Ndeye Khady Ndiaye bu démb bi nga xam ni waa Pastef dañ ko doon jël di wax ni moom moo sauvé le projet parce que wax nañ ni tegal nañ ko 400 millions ci table bi pour mu jaay Ousmane Sonko ak yu bari bari yoo xam ne wax nañ ko. bu dee Ndeye Khady Ndiaye boobu lañ wax ni moo changé tey lan moo war a changé ci diggante bi entre temps ndax reconnaissance la doon xaar amu ko ndax dañ ko wan ginnaaw wala ndax dañoo nekk di ko tuumaal en tout cas yooyu benn moo ci mën a nekk Ndeye Khady Ndiaye bi ñu wax moom moo sauvé le projet ak Ndeye Khady Ndiaye bu dee jaay Ousmane Sonko ci lan la koy jaay ndax dafa am lu mu xam loo xam ne ñun xamuñu ko dafa am lu mu war a wax loo xam ne ñun xamuñu parce que amee dara neen Ndeye Khady Ndiaye bëgg na def ak moom direct boo xam ne dañu ko entretien bi direct lay doon mais du doon en différé maanaam dañ koy dóor direct loolu nag jaaxal ko ci lan la bëggoon a wax Saa Wolof tegaat na vidéo yi daal ci commentaire wax ci dóor yoo xam ne leen Ndeye Khady Ndiaye dinañ ko daan dóor di leen wax ay natt yoo xam ne dañ koo dóor ak yooyu te dara du ci dëgg ngir dóor seen xaalis ça tamit c'est autre chose di wax sax li nga xam ne gagné na ko ci projet beeg yooyu comme si moom projet bi commerce la loolu tamit boo taxawee naan comme projet bi li ñu ci gagné mën na 100 millions par rapport ak député yeeg nangam comme projet bi commerce la li am mooy Ndeye Khady Ndiaye salon de massage la yoroon yor ay xale yu jigéen yu def yaramu neen comme ni ma ko mën a waxee moo xam ay 2 pièces lay doon ak yu ni mel di maase ay góor yoo xam ne takkuñu leen te xamuñu lan moo doon xewaat ci biir. l'affaire Adji Sarr bi mu éclaté woo aussi Ndeye Khady Ndiaye génn wax ay wax yu bari yoo xam ne yu wuute la comme ci ñaari camp yëpp ku ci nekk am nga ay wax yu wuute yoo xam ne wax nga ko mu nekk en tout cas mbir moo xam ni mbir la mu doy waar mais il faut faire très attention ñi ngi exposer xale yi. maanaam que ça soit Mollah Morgun bu dee daf koy def pour gain politique c'est-à-dire mën nañu xeex ak nit mën nga xeex ak Ousmane mën nga xeex ak Ndeye Khady Ndiaye mën nga xeex ak Ibrahima Coly qui est le mari de Ndeye Khady Ndiaye mais nañ ci génnee xale yi nga xam dañ leen di exposé parce que boo génnee nga ne diw jur ko diw mooy bàyyam yaa ngi exposé xale bi parce que neen loolu moo tax benn doomu mënatul jàng jàpp naa ni mën nañ def politique sans ñu exposé doomu kenn sans mu am ay dégâts yoo xam ne ay dégâts collatéraux lay doon ñoo xam ne seen yoon nekku ci ñu gaañ leen ci ba loolu mën a yàq seen avenir wala mën a impacter ci seen qualité de vie sociale mu mën ko impacter bu baax a baax te loolu mooy li nga xam ni mi ngi commencé di am Ndeye Khady ma nga Espagne ma nga bitim réew nekku fi ay doomam ndax ñi ngi bitim réew wala ndax ñi ngi ci réew mi en tout cas c'est des Sénégalais yoo xam ne buñ màggee am na lu ñu bëgg doon ci réew mi nga xëy ni diw moo ko jur diw nangam jàpp naa ne loolu moom problème mu famille la diw moo jur diw problème famille la mais nag li tax c'est-à-dire ñenn ñi aussi am pour wax ci mooy fi affaire bi agsi mooy que ni problème entre Ndeye Khady Ndiaye ak Ousmane Sonko rapport yi nga xam ne am nañ ko nee nañ mi ngi jóge ci l'affaire Adji Sarr donc moo tax aussi ñenn ñi buñ ci gisee dara wax ko tamit di xaw a doy waar mais bu fekkee ñu nga am nañu relation mën nga ci wax mais sans nga exposer xale yi aussi loolu il faut ñu xam ko il faut ñu bàyyi ko xel en tout cas mbir la boo xam ni
bu sensible la bu doy waar la mais nañu def très attention moytu li nga xam ni manipulation la ci wàllum information muy manipulation boo xam ni dañ koy def lu bëree bëri di manipuler nit ñi pour nax leen ci wàllum information parfois ñu jox leen information boo xam ne wérul ak yu ni mel mais au delà de ça aussi nañu vigilant xam ni dëgg gi moom dina feeñ ndax Ndeye Khady lañ koy waxal dëgg loolu dëgg dina feeñ ndax beneen camp bi ñoom ñoo ko bëgg comploter dina feeñ lu ci mën a am nañu yebal yàgg parce que moom vérité bi muy dëgg bi dina feeñ maanaam lan moo ci am ñun dinañ ko xam liñ koy xamal nag mooy jamono ji ku ci nekk génn nga wax te nag damaa jàpp ni sax li Ndeye Khady Ndiaye wax def ko ci ay révélation mais procureur dafa war a jóg auto c'est sûr dañoo bëggoon a dugal dorog sama oto dañ ma doon complot ngir def ma nangam loolu jàpp naa ne dañu war a tijji ab enquête ngir loolu leer mu dem ci yoon comme dem na ba génn wax moom c'est-à-dire sutura amatu ci mu dem ci yoon joxe les preuves yi nga xam ne am na ko yoon tijji enquête ci mbir mi ñu xam lan mooy dëgg ci mbir mi ak lan mooy aw fen ci mbir mi lan mooy ay nar ak lan mooy dëgg ci mbir mi ndax Ndeye Khady su waxee ni yor na ay audio mu nekk ay preuve yoo xam ne jàpp naa ni bu fekkee audio yi leer na moom authentique comme ni mu ko waxee mën na ko yóbbu ci yoon li mu wax dañ ko doon complot pour yu ni mel saa wala aussi nee na lii rëccale Madiambal Diagne rëccale diw ak diw ce qui veut dire moom Madiambal Diagne toogul rek ñëwoo ko mu génn mais dafa am ko rëccal loolu tamit s'il a des preuves na ko yóbbu ci yoon ñu leeral lan moo rëccal Madiambal Diagne parce que nee na li fi witeloo avion bi Ousmane Sonko duggoon dem Qatar nangam li ci jotloo Madiambal Diagne loolu moo ko jotloo ci li nga xam ni moo di mbirum Ndeye Khady Ndiaye boobee nga xam ni doon na ko wax muy ay relevé bancaire am ba ni sax na dem xoolu jëkkëram ak rakam bi nga xam ne jege nañ ko ndax ñoom amuñu relevé bancaire am ak yu ni mel c'est-à-dire loolu am na ku mu bëgg a waxal am na lu mu bëgg a wax Sénégalais yëpp xam nañ léegi ci ñaari camp yëpp ku ci am des preuves demal yóbbu ko ci yoon ñu tijji l'enquête ci mbir mi Madiambal Diagne nit ñi dañ ko rëcceel léegi loolu dañ ci war a jéem enquête kan moo ko rëcceel la moo tax ñu rëcceel ko Ndeye Khady Ndiaye mi dañ ko doon complot na ci ab enquête c'est-à-dire mu nekk loo xam ne enquête lay doon boo xam ne bu transparent lay doon ñu teg ko ci table ji xam lan moo xew réellement lan moo xew parce que mun ñu xëy dégg ay audio ñu ni diw mooy bàyyam diw du bàyyam xam nga loolu aussi lu ko gën a garaaw amul ci loo xam ni mën nañu wax ni ci politique la jógee en tout cas doy na waar ñaari côté yëpp ku ci nekk yaa ngi génn joxe sa version wax li nga xam ne jàpp nga ni moom mooy dëgg ku ci nekk ci ñoom xam nga li ci dëgg ak li ci aw fen léegi na yoon tijji enquête ñu interpellation mënugul am te xëy na li ñu soxla ci enquête bi amagul mais ñu commencé enquête bi def ay convoqué ñi nga xam ne ñoo ci bokk déglu leen dajale preuve yi ñun ci war a jàpp ñu jàpp leen mbir mi leer Sénégal lu mel nii moo ko yóbboon ci guute gu mu nekkoon mbirum def na deful dem na demul c'est-à-dire nañu moytu xeetu débat yu mel nii parce que day taal am réew moo tax il faut justice jug ñu leeral mbir mi mu leer benn yoon su jaree ñu def ko buñ tijjee enquête def audience publique lépp leer les Sénégalais xam lii dëgg ci mbir mi ak lii fen ci mbir mi ku ñu war a teg ci place ñu teg la ci place ku ñu war a bàyyi ñu bàyyi la nga dem sa yoon di jéglu bu baax a baax di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf